الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبي الهدى وإمام المتقين صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته وصحابته الكرام بوكي غانا بو نسانت يالا جولي سي نتبي عليه الصلاة والسلام سين بوكي لا سين طالب لا محمد امين كولوبالي في سي مسجد عمر ويلي غارا ان شاء الله دنيو ام في وقتان بو غانا نداو ولا غاتا باذن الله لو خامني وقتان بو خامني جولي تي بي ganaw ñu ngi nekk ci wéru bo xamné wéru koor mo ci top inshallah wéru bu ñew wéru bobu naka la wara féké julliti bi ci kaw diiné am wala ci réewam mbokk ganaw bu ñu sante yalla julli ci yenente bi alayhi salatu wassalam ma leen gërëm ño xamné ñom ño day assisté programme yi bi mana ñokoy amé ñokoy oté di koy finance di leen ñaanal borom bi subhanahu wa ta'ala jamma ak salam ak tiyabu yu bare bare ñu fekke ko ci at yu bare suñu waxtane bi borom bi subhanahu wa ta'ala dafa wax ni ci qur'anul karim sahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan woné wéru koor bi dé wéru bu téddala wéru bu am solo bu am jërin wéru bo xamné ni sila borom bi subhanahu wa ta'ala wacce qur'anul karim wéru bi dé fay mayé ragal yalla dé fay mayé njub aki m bi mana moy huda moy njub borom bi subhanahu wa ta'ala defa wax ne tammi mune kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun mune borom bi de subhanahu wa ta'ala defa farata suñu kaw moy or wer kor bi mune ni la ko faratele tammi si ño xamne ño fi njekon si ñenen ño xamne nekul ci ay xet muhammad wi moy ngir lan moy ne la allakum tattaqun mune ngir ngeng am fofu nonu moy ragal yalla mbokki ganaw na wer koor bi ak teddayam tiyabu yu fa nek ak wer koor bi fan yu bari ak lu fa nek yep borom bi lu mu gana buga ci wéru koor bi julliti bi am ko moy ragal yalla borom bi subhanahu wa ta'ala lol defa min ne yaw ni julliti bi gana xam nga ne yalla borom bi subhanahu wa ta'ala def la may fan ak wér bu yaram be wér bu neké ni nga fekke ko nga xamné légui lu dess wéru koor taxaw barewul de nga wara rafetal sa ene bi moy nga fassi ene bi iznillahi ta'ala wéru koor suma fekke mangi dunda suma fekke mangi wer dina ko or te ngir yalla tax bokana si lolu nga taray insha allah nga out lo xamne kuy or lolu la wara am moy sa dépense boy lekasi good ak sa njabot ak sa wajuri yi yalla lum la wor setal nga dencé ko ngir lan ngir wéru koor bi si ñëwé baña am loy lekka wala loy mayé njabot wala loy mayé sa yaay lolu bum taxné bé am si kër gi ko xamné orut lolu bokana si bo xamné ya ngi préparé pour wéru koor bi fekkala bokana si préparé bi tamine wéru koor bi ñëw fekkala te yange paré pour jamu yalla si wér koor bi nga am ragal yalla borom bi contane mayla insha allah tiyabu bo xamné de fay tax mu yérem la bésé al qiyam mu dugal la al janna bokana si préparé bobu ngay dello ay mbolé le bal lo xamné yang ko amel nit ngay rafetal sa diganté ak mbolé ko xamné yang ko won tongo wante yang ko amé won problème ngay défaral
ya xamne ndax sa wajuri sa dekandori sa jabari sa domi problème bu fa nek soko mune rek defaral nga taxaws defaral ko bokana si lolou tammi ngay taxaw jël qur'anul karim nga dem si serim bula gane jege wala suri wala fu munta nek walhamdulillah nga lajuko lan moy nek si sunna bi si bir wer kor lan moy frata yi ngay jang si tuti tuti wala nga am qur'anul karim nga jël sa time nga enene wer kor bi dina dem tew si dara diw wala si kutuba diw bo xamne mu ko don def si juma bi wala mu ko def si place si sangam bes bu nek si time sangam wala ntudes bu nek wala ñetti fan bu nek nga dem tewus bay sa jëf yeb ngir lan ngir dem tok degul wahyi yalla lu moy lu ñoy firé qur'anul karim wala lu ñoy firé si hadith sunna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nga fas ene lolu nga préparer lolu bokana si lolu li nga wara def tammi ngay pour ngay préparer har sa wéru koor bi nga xamné wéru koor defa laaju julli yu bari so julli defa nek farata si kaw doomi adama sakantumana jurom waqtay yoyu moy yu farata yu gana tedda si kaw doomi adam way wéru koor si ñewé julli day gana yok ngay jog dem ci serigne laaj len julli naka len koy julle ngay xam julli farata bi naka len koy julle moy lan ngeen ci janga kuy dem sujud way kul wala kuy taxaw sa ku fa am mistake naka la koy defare nga préparer lolu bokana ci préparer har wéru koor bi di bobu su passé bokana ci préparer har wéru koor bi otu ay saraha yu nga wara genné ci wér koor parce que doomi adama ku nekk ci wéru koor bi inshallah da nga ci wara taray nga genné saraha ngir lan tiyabu ci wéru koor defa bari yenenti bi alayhi salatu wassalam defa wax ci hadith bu wér mune ne wéru koor su ñëwé borom bi subhanahu wa ta'ala defay ubbi ay bunti aljanna yeb ngir lan ubbi bunti yermende yi wacce ay malaika yermende yi ño xamne ñoomu ñoy aré julit yi di binda sen jëf yu baax yi bokana ci lolu tammi tej bunti jahannama yi moy wacce malaika aré nit yi kenn du def lo xamne suha do xamne def lay yobbu safara aré len ci lolu lolu moy tej bunti jahannama yi yeb borom bi subhanahu wa ta'ala bokana ci yermende am té tammi jappo ay sheytane bo xamné mom modé tax bé doomi adama bi baña julli sha sheytane modé tax bé doomi adama bi baña jaamu yalla bo xamné mom antan nako mun nako sax xam nako sax mu baña ko def ngir lan ngir tayal wala hep ko mnané haral bi li rek la julli na bi mana subah hara julli taksam bi maharbe singon ma maharbe ban time bokana si lolou borom bi subhanahu wa ta'ala mune day tak ay shaytan si weru bi bo weru bi moy wer kor bi domi adama bi do am shaytané bo xamné bob modé genné si bir wer kor bi dila torohal wala dila sonal wala dila jamfa pour lan ngir nga def lo xamné lu gana haram wala lu gana na xare yalla si wer kor izam su fekke na ni la mel borom bi subhanahu wa ta'ala ni la day def si bir wer koor bi kon nañu xamne ñun julliti yalla ñun la nekk di defaral li pour lan pour ñun tammi ñu mëna taxawal suñu bop ñu rafetal suñu bop moy fasu ene yi nga xamne mbolé liggey bo xamne jaamu yalla la imamu nekk sharah wala waxtur yalla kom subhanallah walhamdulillah wala julli wala rafetal digante yi mbolé lay def nga fasu enene yang ko def te ngir yalla subhanahu wa ta'ala tax li ndefa nek lo xamne lu jo li julliti bi wara préparer bopam bala wer koor bi duga si lolu passé bokana si préparer bopam julliti si weru koor bi ngay wagn sabizi
bizi bo xamne bobu nga amé ci sa liggéey amulo time julli waqtu yépp ci juma yi sax amulo time julli amulo time julli waqtu yi ci juma yi amulo time sa tok be imam def kutuba juma ci bir wër koor sa be mu paré amulo time sa ñew téla ñew ci juk ci jakkay togo ak ben imam wala ben jangale kat amulo time sa dem nuy ken ci mbokki wala ci kelifa yi wala amulo time dem set de kandori ku febar wala mbokki ku febar yow ka yangi busy rek ci sa ligue comme lu gana important ci juliti ki ci bir wer koor bi ngay wagnii sa bizi bizi aduna bi li ngay dox li ngay wor nga wagnii ko nga préparer sa bop def sa time lu gana bari yep ngir yalla borom bi subhanahu wa ta'ala nga nangu dem ci jakkay fekke ko julli mbolu yi nga taxawsi bu baax kon lolu su passé nga jël sa time tammi pour tok téla ñew juma wala téla ñew julli waqtu bu nek bul nangu taxaw be nga xamne ñu ne qad iqamati salah ngay soga wacce sa moto wala teji sa budik daw ñew julli fat fat genna dem kon wëru koor defa nek wëru bo xamne so defé lu tout borom bi subhanahu wa ta'ala def lay content content ñu bari té dañ la bindal tiyabu yo xamné su fekkone bala wéru koor ten tiyabu bi mana fukki tiyabu nga warona am mun nga am légui ay ñaari fuk wala be ci kanam bon mbokki li juliti bi def ko wara bay hel ci bir wéru koor wala bala wéru koor bi ñew izan su ñewé be na wéru koor bi ñew fekkala yow ni juliti bi nga soga fasu éné bes moy ni tey ñu ne gis neen wër koor bi nga fas eneena insha allah suba dina or wër koor te yalla tax nga préparer li nga lekka ci gudi nga dal lek so borom xam xam yepp ni ñu ne lu gana bax ci lekka gudi bobu mu ne nga bay be gudi bi dem be ci last minute be ñu nodda nodda ñeekel bi nga jog lekka wala nga jog nani even kas ndox bobu nga sogu teda wala nga sogu dem fo munta dem lolou su passé ci bir wër koor bi juliti bi mu fatale bopam yalla borom bi subhanahu wa ta'ala toujours anytime nga xamne borom bi subhanahu wa ta'ala defa indi wër koor bi ngir lan ngir juliti bi yoké ku tiyab ak njiko bu baax ngir juliti bi yoké ko am ragal yalla borom bi subhanahu wa ta'ala bala wer koor ñew mbolé lo xamné dafa haramon mbolé lo xamné qur'anul karim def ko haram dafa haram ci wer wi yeb mbolé lo xamné dafa dagan bala wer koor ñew dafa dagan waye dañ ko gëna dëgëral lu nekk ñoom ñaar lu halal ak lu haram dañ ko gëna dëgëral ci wer koor bi moy lu haram bi da fay gëna haram ci bir wer koor lu dagan bi tamit defay gana dagan defay gana am tiyabu ci bir wer koor bi juliti bi taxaw tiye bopam ci bir wer koor bi tiye lamming am mu nek ku nopi ko xamne bare wul wax ñun ñepp xamne ne mus neen deg borom xam xam yi di wax bari wax saludul ko lo xamne du ja du wahitur yalla baxut sudul wer koor sax sakantu mana walhamdulillah wer koor su ñewé isan wer koor bi su ñewé juliti bi nga bari sa wax yi alhamdulillah subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar jaru nga koy konté sax jaru nga koy jélé ci wird jalu nga koy jélé ci dara diko continuer sa dunda bi yépp lolu amna ci solo munu loko way ci wer koor bi la gane bari li ngay wahituri yalla borom bi subhanahu wa ta'ala muné wax len suma tur lu gana bari li ngeenay wax sen tur wajur yi wala sen tur bayyi lolou motax ni juliti ci bir wer koor defa wara wañi lameng an si wahyu ba sa hana wax bo xamne wax tur yalla la
wala wa ndigal lu bax la wala tere lo xamne dafa bon ak tamin juliti bi si deme be alhamdullah wer koor bi ñew fekkako mu muna tiye bopam si ciram yeb mon moy awr moy ay tankam ay lokam moy ay lamingam mu tiye bopam moy tiye biram bi xam lu moy lekalu dagan mu xam fu moy dem fo xamne dafa dagan mu xam lu moy wax lo xamne borom bi subhanahu wa ta'ala def ko santane lu dagan la mu wahyi lolou su passé li dafa wara jar fatale juliti bi si bir yor koor bi mu fatale ko bopam ñu xamne na ñun talibé ño xamne dañu bari wun xam xam wala ñun ay halalen bala ngay topasa ligé rek ngane man duma faté man duma def li lu gana importa wala lu gana bax si ñun moy toujours ñu amé jot pour dem togo ak série wala a amulo jot bes bu nek way bul jël sa fan yépp moy sa bes yépp si bir wër koor bi tek ko ya ngi ligé si bëcëk ya ngi nelew si goud wala ya ngi ligé si goud ya ngi nelew si bëcëk kon ñu xamné nelew amul bakar way amul tiyab wër koor dafa ñew pour ñu faraat ragal yalla ñu faraat baka ñu faraat tiyab ñu faraat mbugal si yalla borom bi subhanahu wa ta'ala ñu faraat si yermende borom bi subhanahu wa ta'ala yalla yerem ñu yermende lu gana bar lu ñu yeremon bala wer koor wala wer koor su passé lolu borom bi def ko wax si bir aya qur'an bi mune defa indi wer koor bi mu faratal ko suñu kaw ñu or ko ngir lan ñu am ragal yalla bi borom bi subhanahu wa ta'ala ragal yalla moy ne ngay jef lo xamne yalla lol la santane ci qur'anul karim ak ci sunna yonnati bi alayhi salatu wassalam li lo xamne sharia la lo xamne farata la wala lo xamne sunna la yonnati bi def ko wax wala def ko def qur'anul karim def ko wax pour ñu juliti bi jog def ci lolou diine la lolou jef lolou moy ragal yalla borom bi subhanahu wa ta'ala moy ga baña ragal yalla ñu ñepp xamne def lu bon baña def lu ba lolou mi na ne ki du ragal di ragalul borom boromam subhanahu wa ta'ala koy way sibir le wer koor ne wara gor gor bu ñu nekkasi weru yi bo xamne bu gana tedda ci wer wer bo xamne setan amul doole sa kaw wer bo xamne amul kenn ko xamne ci jinne yi ak ci doomi adama yi kuy ñew di la ndigalal lu bon di la pousse pour nga def lu bon te xamulo ko te mënulo bañ wer bobu nga togo be mu passé nekulo niti ku bax mënulo jaamu yalla kon ne bay suñu time ñu jël qur'anul karim ñu xamne ci wer bi la wacc ñu daldi ko jang ñu tek suñu radio yi tejlen radio yo xamne ay musique la santa la fay gana bari nga nekati joko fofu ak serie sa tele yi nga muna are ko nga xamne lu gana bari won ci tele bi yenen film yo xamne ya ko don buga so nga muna joko ak serie ño xamne ñom ño amé programme wax yefin islam yefin yalla yefin wéru koor bi yefin rafetal diganté yefin nakale jamié yalla nga muna jël sa tele bi bobu tammi nga jame ko yalla si lolu sa radio bi tammi disem nga jame ko yalla si lolu evin sa telephone bi si bopam sa nga xamne wéru koor legi ñewna lu gana bari si telephone yi tammi nit ñi fofu len day am sen problème yi legi yépp moy lan moy sen natal yi ak sen video yi ak sen programme yi defay tax deshan defay tax be juliti ki telephone am bi legi moy busy am bi yépp ligey am yene ligey sa day yakhu do ko muna ligey ngir lan moy si telephone te so check lu gana bari si telephone bi nekul di janga fofu sharia nekul di janga fofu gomu yalla nekul di janga fofu nakalen julle nakalen defe kon li yep ñu cieñ ko ñu dugal fa yefin yalla borom bi subhanahu wa ta'ala lolu defay melni sa njiko bi ak sa jef bi ak sa bagage yep lo amé cieñ nga yep ngir lan ngir nga nekkal borom bi subhanahu wa ta'ala jaamu bu ko rag jaamu bo xamne def ko ragal te def ko don def ko day jaam so ni
lu gana importance julliti ci bir wer koor pour nga xamé ko ni nga tiyé ni sa wer koor bi so nekké julliti bo xamné sa liggéey yépp yang ko liggéey way yang ngay jël sa bop ak sa hol bi fatale sa bop anytime toujours ha ma ngi ci bir wer bu gana tedda ci wer yi ma ngi ci bir wer bo xamné borom bi subhanahu wa ta'ala def ma ci buga borom bi subhanahu wa ta'ala def ma ci bugal ma am moy djub ma am ci yar ma am ci jikko bu baax ma am ci moy ragal yalla borom bi subhanahu wa ta'ala ma am ci ham ham kon every time nga muna ham yaw de nga wara uti yoon naka ngay amé sa ragal yalla bobu naka ngay amé sa njikko bu baax bobu naka ngay amé sa sa njikko bu rafet bobu moy ngay joko ak seri yi ngay dem jang lu gana am important fofu nga koy gana am parce que nit li ngay deg ak li ngay gis lolu yep mun nga ko fatte lolu yep mun nga ko baña gis nga fatte ko waye si deme be nga janga si deme be nga janga nga xamne li janga nga ko li mun nga ko soko fatte sa mun nga jelati sa tere bi nga janga rek nga fatale ko ko sa bop kon si fekkon ne ya nga def lu bon rek de nga delo wati nga jup sa bop kon du muna nekane anytime il faut nga deg nit di la wax ni li bahul nga soga ko bay wala li bahna nga soga ko def kon su fekkene ya nga janga ya nga anda ak seri yu janga yi ñu la jangal wala yow ku janga ya nga concentrer sa bop yob sa bop pour jangalé nit ñi wala ñeneen ño xamné mën ngeen dajé togu rek tan na kenn ko xamné ñu ñepp wax deug yalla bi mana ki jangana ki tammi jangana way bala ñu dem rek di tiyé suñu liggéey légui ñen def ni ñu ñew dajé ki mu jëlal ñun téré sangam jangal ñun ko ñu raja ko jangati ko fofu dañoy dajé ak tiyabu yu bari ci bir wër koor bi té borom bi lool la ci buggé comme de fa melni yenenti bi alayhi salatu wassalam lu mu waxon ci ben hadith mune togu way yo xamne dañoy togu rek di fatalante yalla borom bi subhanahu wa ta'ala wa turam janga qur'anul karim wala janga sunna yonenti bi alayhi salatu wassalam be fay am ay yo xamne ay malaika yo xamne dañoy ñew togo ak ñoom are len degul sen wahyi binda sen wahyi bindal len sen tiyabu nam li lo am important lo am solo ci wër koor parce que ñu gëna bari tammi su fekke suñu morom ay talibé yu gëna bari tammi den ci am ci mistake moy ne dem na be jangana tuti michal ma xamna li legi yaakarna ne man duma de muna dem janga fenen duma de muna togu fiele janga dema de muna tok waw deug la su fekke munu lo dem ci diw togu mu jangal la mom tam munul de ñew togu nga jangal ko kon nangeen dajje ngeen xamne yeen yep tere bi moy qur'anul karim janga ngeen ko fir ngeen ko way ngeen tan na kenn ko xamne ki def le muna firir qur'an tammi pour lan pour ngeen am tiyabu bu fa nek ñun utun ci qur'anul karim moy munu ko rek non am tiyabu bu fa nek afi ak janga ko suba ak ngon bes bu nek sa dunda bi be bes bu la yalla jels Muhammad mom borom bi subhanahu wa ta'ala yow fatew lo qur'anul karim bi sakantu mana si deme be nga xamne moy wëru bu gana tedda bi wëru koor bo xamne de nga si wara wañi liggey de nga si wara wañi jikko bu bon yi jikko bo xamne den ko amé won bu uté ak sharia den ko wara bay nga jël ko jikko qur'anul karim ak sunna jikko bobu nga ko wara yusi bir wëru koor bi bobu si ñewé be mu tambalé yow tamin kon de nga wara wañi sa liggey yi nga nek ko xamne sa digante sa liggey bi legi digante nga utu nak ngay dundé nga am li ngay génné sara dépense bop lolou su passé waxtu yi nga wañi ko dem ci juma ci jakkay julli lolou su passé nga jël time nga dem degul waré nga téw ci ñu waré nga togo ak ñom parce que togo si kanam kuy waré wala togo si kanam kuy jangalé even so jangut nga degul
da ngay am yermende yalla te malaika yi dañu la binda yow tamit tayam bu diw ak diw nekkon di janga tere yalla bi diko xam diw tamit mu fan togu di len degul di for degay fofu diko jefandu kon yow tamit de ngay bokka ci ño xamne ñu yalla yeram ci yoni bob li tamit bokkana ci lu am solo ci bir qur'an parce que ci bir wer koor parce que so setané ci bir wer koor jaka yu bari dañu ko tej hana tam julli rek ak tam julli ni di konta di topoto ce liguey te de fa wara nekka tam wer koor ci jotté waré yi de fa wara gana yaatu jangay de fa gana yaatu ñu nekkon di janga dañu ko wara yok ken woro tu waane man ma ngi don janga fenen way legi wer koor bi jotn hara ñu tej fofu so wer koor defa ñew pour ñu gana gor gor lu ñu nekkon di def demba ben ñu def ko ñaar si lu baax lu ñu nekkon di def ñetta si lu baax si sharia lu ñu santane te wer koor su ñewé ñu préparer suñu bop election taxawé pour ñu def ko ñetta be ñenent lolu motax ne so gisé julli nafila si qud si gudi sunna la bes bu nek so amé jot yalla borom bi subhanahu wa ta'ala soko julle rek muy bindal la tiyab way wer koor su ñewé fofu len ko gana degeral pour nga julli ko moy so demé be gudi nga jog nafila comme nafila bu yonentibi alayhi salatu wassalam don def wala so amul doole pour def ko nga def evin ñenenti rakala wala jurom rakala wala fota am jot nga julli ko way nafilu bi sikudi def la war comme nonu tamit jef yu dess tamit ak janga yu dess tamit nonu la so nekkon yow bala wer koor yang don janga qur'anul karim comme wiki bi yebena yon ngay am jot pour togu jël qur'anul karim sa kaw table bi setan ko jangatuti kon wer koor su ñewé de nga wara gana yok si nekkuta bes bu nek ngay taray ni etu ñaari fan bu nekka nga jël qur'anul karim jangga ko defu lay gana yokal loy lo xamne moy ragal yalla borom bi subhanahu taala defay tammi wañi sa xol bi si mbugal aduna bi defay wañi sa xol bi si mbugal sa liggey bo xamne utena ak diine ay diine yalla bi borom bi subhanahu wa taala li motax borom bi subhanahu wa taala ne si qur'anul karim kutiba alaykum saha siyam kama kutiba alal ladina min qablikum muneluta la allakum tattaqun borom bi defa indi wer koor mu def ko farata suñu kaw pour ñu or ko mune ni tamit len ko farate non si kaw ñu xamne ñoom ñooñu ñu jekkon mune loolu yep ngir lan ngir ñu am ragal yalla bi moy ni lan yaw def deng don saga deng don baña julli wala deng don julli way de nga de dajale waqtu yep nga julli ko da nga don janga way bala ngay janga defay dem ay wer ay ñaar wer wala laalu lo qur'an legi wer bi ñew na ngir lan nga ragal yalla borom bi subhanahu wa ta'ala nga fekke julli mbolo bi si jakkay ngay fekke jangay tamit si serii ngay degul waare tamit si sa radio yi sa auto yi sa palace yi sa ne sa keri yi fo mu nta nekka nga anda ak sa wer bi nga fatale sa bop anytime ha wer koor mo nekani man waruma won deful bon way luma nekkon di mistake yep ak luma nekkon di fat deful bon lo xamne yalla subhanahu wa ta'ala bu ko won bobu ma fatale suma bop ma muna fatale suma bop bu baax pour weru bi fek mistake wu ma daanu si kaw lu bon dara dara be wer bi passé li doomi adama def ko wora préparé bopam bala wer bi ñew ngay soga duga si wer bi fekka yow faté wulo sa bopa dara dara si wer koor bi naka nga koy wara oré wala so oré yow naka nga wara mel wala so oré be paré ngon ngay dog be paré si gudi bobu tamit orulo naka lolu tamit ndax gudi bobu tamit du wer koor wala gudi bobu tamit mun nga def lo buga def wer bi bu wer bi yep wer koor la gudi am ak mbeccikam defa em ci borom bi subhanahu wa ta'ala defa laaji juliti ngay jaamu yalla bu baax bu am solo jaamu yalla bo xamne defa jaar ci sharia sakantu mana ci gudi am ngeen ni ñun ñep borom bi subhanahu wa ta'ala lu mu gana buga ci jaamu yalla moy lo no boti nga dem be nga nek yow kena
ngay taxaw di ci jaamu yalla moy jang alquran wala julli wala waxtur yalla wala genné saraha bo xamné ken gisun ko xana yow ken ak ko xamné mom nga ko jox ngi genné ko li jaamu yalla bo xamné bu yalla gana bu gasi si jaamu yalla sakantu mana soko defé tammi ci biir wër koor nga nek ko xamné de ngay or ci mbeccik bi yeb ngay nek ko xamné de ngay jang alquranul karim si gudibi en tant que jinko wulo nelewulo ngay nek ko xamne da ngay togu jang alquran wala taxaw di julli wala togu di waxtur yalla wala dohantu si mbokki di len set di len fajj sen soxala di len wacce sen hol wala dohantu si dekandor yi ño xamne ñom melul ni yow ya len am doole si dépense wala ya len gen si hel wala si ham ham fatel len wer koor bi naka lañu ko wara defé si teguin ak time ak jam kon mbokki li lu gana am solo si wer koor bala wer koor ñew fekkala juliti bi defa wara am fasu ene am si bopam man wer koor bi si duggé li ak li ak li dina ko def si bir wer koor mangi ene suma bopa def li insha Allah tabara taala man parena pour def li ak li ak li ak li ci wer koor bi lolou mo gën nga togu be wer koor bi ñew nga ne he wer koor bi ñew na te ma ngi or ara man opi buma def li fa tewlo sa bop dara préparelo sa bop jenga dara préparelo sa bop lacce dara ci bir wer ko ci yefin wer koor yow ngay nekké non li nga gis nit ñi diko def ci wer koor so amé jot def ko so amul jot li nga don def yangi or way ngay soga diko def lolou defa ñaaw ci julliti ko xamne yalla def lay indil wer koor lolou su passé ci bir wer koor julliti da nga wara nek ko xamne ku em do bari wor wor bo xamne amulo ben amul ben solo ngay dem rek wor ci place yo xamne nekulo demulo fa di jang parce que so gisé ngay am chance ci goudi pour togu jang wala taxaw julli da nga nek ko xamne ku sonut way so liggey wala nga dem wor ngay liggey be nga xamne sa yaram ganal sona so wacce pour nek sa defay nek problème kon do muna jamu yalla si goudi do muna tammi jamu yalla time bo xamne bi time bi nga wara jamu yalla comme julli time bo xamne bobu nga wara julli lol tammi su passé si bir wër koor julliti bi defa wara xam lu moy sol defa am solo sakantu mana suñu jabar yi ak suñu rak yi dañu wara cieñi sol bo xamne rafetul ut sol bo xamne defa rafet defay muru sa yaram are boti nit ñi si sa yaram bi kon nit ñi tammi ñu mëna am jama si yow yow tammi nga mëna am jama si nit ñi parce que si demé be nga sol lo xamne kula gis uniforme sigin nga son lo xamne kula gis uniforme sigin wala mu ton bopam bi mu setan fenen wala mu ton yonam bi mu ut benen yon yow de nga nek ko nek nga ko xamne ya nga tegal sa bop fitna te fitin kenen tamen ko xamne wor loko won lor parce que yenenti bi alayhi salatu wassalam mune julliti moy ko xamne yaw do lore nit ñi sa lokoy do lore nit ñi sa lamem bi moy sa jefini yeb do si lor ken lo xamne li soko defé amna ko xamne suko gisé wala suko déggé wala suko suko joté rek def koy lor wër bala wër koor bi sa den ko wara bay sakantu mana wër koor bi su joté kon suñu jabar yi ak suñu rakay ak suñu dom yi dañu le wara togulo ak ñoom wax le wër koor ñewna bala wër koor li ak li ak li den ko don def waye legi dama bugga li ak li ak li nga bay ko nga xamne wëru bu nekk di ñew ni wëru ragal yalla la wër bu nekk bu di ñew ni wër bu gana bari tiyabu la wër bu ñew ni wër bo xamne ni shaytané ben shaytané anekul si kaw as aduna bi di wor di jaxase nit ñi kon yaw bul nangu nekk ko xamne da fay nekk shaytané bo xamne da fay tegal nit ñi bakkar suñu bop ñu togo ak ñoo xamne moy xalé ko xamne xamuto li wala
ko xamne aïssa jabar nga toga mom explain ko li ak li ak li mi nga ko wara defé ci wër koor bi ci démé bé ñaar ñetti fan ñeenti fan nga am jottu tammi di leen fatalé ko parce que bari na ñoo xamne dañoy éné sen bopa def lu baax ci wër koor bi nga gisi programme yépp cieñ ñu ñeppay ragal yalla waye dem bi ay juroom fan fukki fan nga gisati ñoom tammi ñeppay délo ganaw ku nekati lu mu nekkon di def wër koor laaju lolu wër bi wër fan bi yépp doomi adama bi defa wara wax li sa defa ndaw parce que borom bi def ko indi ngir yaw nga am ragal yalla def ko indi ngir yaw nga am tiyabu bu bari tiyabu am solo si yaw pour lan borom bi besi al qiyam mu kontan si sa jef mu xamne wër koor be atu sangam yaw ni nga ko defon yaw li nga defon ci wër koor danaka defa am doole ci tiyabu bu baax suñu la ko tégalé ci sa balance bi ci al qiyam da nga am chance bi mana ne wax de nga win borom bi subhanahu wa ta'ala wax ni ah yaw kay ma sha Allah sa jëf bi kontan nas doomi adama julliti li la gana buga ci ligéyam yépp kon dañu wara am ci biir wër koor bi yar bi bo xamné tamit dañu yaru ci suñu rakay yak suñu jabar yak suñu domi ñu suñu bop tammi ken bu mu wax ne man rombana yar suñu suma bop wala man duma degul diw wala degul na diw way diw ah man waré am duma ko nangu la domi adama so gomul nit ñi do mu na xam yalla borom bi subhanahu taala parce que yalla du indi malaika ñew waré la yalla borom bi subhanahu taala du ñew mom ci bopam ñew war la seri yi lañoy degul ñu ñepp ñoom tammi yalla subhanahu wa ta'ala mo len denkaane ham ham bi mo le may ham ham bi ñu fatale len ni li ak li defa baax li sunna la wala li farata la way li ak li defa nek lo xamne ay lu haram la wala li yalla def ko bañ wala li defa digante lu haram ak lu dagan sori len ko soko degge nga soga daw kon li lu importance biir wer koor ñu fatalante ñu ñepp ñun magi suñu joge wala magi su joge di tiye qur'anul karim comme yalla lum ko waxe ñu ragal yalla borom bi subhanahu wa ta'ala kon yalla lum ko waxe ñun xale yep suñ gisé lolu ñun tammi si lañoy top kon defa melni ku buga yaw sa andandori sa dekandori sa njaboti ragal yalla borom bi subhanahu wa ta'ala yaw sa bop tiye qur'anul karim nga tegg ci sa xel nga tegg ci sa soxla yi nga jëlal ko waqtu ñoom ñepp xamni ah ñun de suñu kilifa bi time bi xel am bi yépp fi la nek da ngay gis ne ñu dess sa gannaaw tamit tegg seen xel bi fofu ak seen xol yi wër ko fofu dafa melni sa njaboti su la gisee every time yow ngay soga daw fekke julli mbolo si jakkay legui wolegi so toge demlo sax waxtu bi day jot rek ngay degg ben xale di la wa e di waxtu bi jotna because of mom defa day gis anytime yow ya nge daw dem fofu di julli kon wer koor bi tamit borom bi subhanahu wa ta'ala indi nako ngir ñu am si ragal yalla borom bi subhanahu wa ta'ala de ñu wara préparer suñu bop ci yoonu ragal yalla yeb yoonu ragal yalla yeb moy auto suñu dépenses ori moy fasi ene degeral suñu ene yi dañoy or wéru koor bi comme yalla lum ko waxé té dañu ko motal mbolé ko xamné na yow am nga sarta ngant bo xamné mo la tié won munu lo or ci fekké yow sa ene bi yang ko don ene bara wéru koor duga ngir or borom bi subhanahu wa ta'ala def lay fay tiyabu ku or wéru koor lolu motax ene bi defa am solo ene bi defa am jeri kon mbokki li lañu amone tay waxtane ak yeen insha Allah tabaarak wa ta'ala ñu leen gërem di gërem ño xamne ñom ño amé programme yi di leen sante di leen ñaanal borom bi subhanahu wa ta'ala borom bi subhanahu wa ta'ala yokal leen ñom tammi ragal yalla yalla nañu yalla fekke tammi wër koor bi ci jamm ak salam rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.